بيجي باب احمد فيه رضي الله عنه سيد الحاج مالك وبيون ما اكل كندر تيلي اندري لا بون اكل بو بك جيك تخال دي تي جانغلي مودي مامو الحاج دول سالبي دي باب سيد احمد فيه nekkoon ku tabe koo xam ne lu mu mës a fanaanoo su xëyee te laaju ñu ko ko mu topp mbedd di nar yi di ko saraxe. Ki ma ko wax moo di docteur Moustapha Sow nee na bàyyam Alhaji Ahmed la ni Sow moo ko ko wax te moo bàyyi Sidi Ahmed ñoo des àndoon ci guerre ba. Gorgui Ahmed la ni Sow boobu ñett yi na ne pap Sidi Ahmed si bi ñu disparaitre 30 minutes mu jëkk gisatuñ ko nee na dafa ñëw ci moom ne ko moo di lami mu ne mu ne ko yoreetuma benn téere bu bokk ci alquran te man warumaa teqalikoo alquran pap bi mu lami Sow daal di jël kaamil bi mu yoroon xar ko ci digg bi jox ko xaaju ko bi téye xaaju suuf bi nee na mu won ko gannaaw mën ko dégg mu naan wallahi ngeen baax na inni daawtuka daa qawfin faqus bi yadi rajaa ila alxaali bayn alkaaf walnuuni nee na loolu la ko dégg mu wax ba gisatu ko kooku benn xikaaya la bu ma tegtaloo ba ci des góor gi ma sayar ndiir ma nga nekkoon ca ngaay nake mu juróom moor ndiir boobu nga xam ne chef de gare la woon ñett ñi na ma ci bi may xale di jàng nee na diir li ñu nekk ci guerre bi te moog pap Sidi Ahmed ñoo àndoon nee na dafa leen daan wax ni leen bisu dund bi bisu dee te la Seydina Ali waxoon ne ku deewul ci jaas yëpp leneen rey la as gor day gore àddina gore alaxira pap Sidi Ahmed boobu bi ñu koy laaj Seydil Hadj Malick pour mu dem ci guerre bi du sàll bii nett li la ma ne dafa am ba Seydil Hadj Malick toog di firi alquran ba ci jeemu suratul baqara mu tollu ci li ñu wax ne wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuba muy wax ji yàlla wax ci alquran ni su fekkee da ngeen a nekk ci tukki te bëgg a yat lent ci bor te amuleen bindkat bu boobaa yow miy lat mën ngaa génne garanti jox ki nga xam ne moo lay lebal mu wane ne siq ngeen bor ñu ngi si di xaj maa ngi di tafsir laaya boobu benn waaye mu tudd ci mbooloo ma xamuñu kan la si di xaj maa ngi egsi ci laaya ji nee na waa ji ni ñokkeet ni nee na maw du ca modeste ga ñu ko ndax damaa juum waa ji ni ko juumuloo waaye ma firil la laaya bi ñeen kuntum leen nekk ngeen ala safarin ci réew tubaab walam tajidoo te amuleen kaatiban gannaay yu leen xeexe farihaanun joxe soldaar maqbuubatun lu ñuy nangu la Sidi Hadj Malick kon Sidi Ahmed day dem soldaar waaye jël Sidi Hadj Malick ni Sidi Ahmed day dem soldaar jël naa ko ci ñetti nit kenn ki mooy Dib Sall bi pap Sidi Ahmed boobu dafa teel a fees ci may teel a fees ci xam-xam teel a fees ci njub fii ci njaxati njaasaan Abdelaziz Tall directeur de la l'ONASE maa ngi lay nuyu di la ziara di la ndokkeel di la félicité ci pal googu le yàlla na la ci yàlla defal jàmm defal la ci sutura defal la ci barke téléphoné naa sa bureau ak sa kër ñu ni ma dangaa nekk réunion soxna si ni ma ñëwagoo bàyyi woon naa fa message ba yàlla na la jig dégg nga de ni ma doon waxati dafa teel a fees waaw dafa teel a fees dafa teel a fees waaw fii ci njaxate njaasaan am na benn jëmm bu ko soppoon lool dénk ko boppam mu génn àddina fekk pap Sidi Ahmed nekk ca ndaal ñu jógeel ko ni ko génn na àddina góor gi war fas pour jëm si ci moom yet si fekk ñu rab ko ba pare daf ma cëpp rek ni dañ ko leen sama soppe bi waaye jiitu naa leen ca de
ñu ko loolu ci jiitoo mu ne ñoo leen ñu dem ci armel ya ñu ñoo ñu ngi fi ngeen ko dencoon ñu ne gas leen nekkatu fi de ñu gas fekk àll frax Seydou Hadj Malick ko Diouf. Kon tariqa bi lu am ci karaama lu jeex dañ ko demystifier ñoom parce que Sidi Ahmed boobu Seydou Hadj Malick nekk na bés ci mihraabu jàkk ji mel na la yàlla dolli tawfiq waaye gëmu nga mel nii ñu bokk fi nekk kon moo di gisoon na lépp waaye Cheikh Alhaji Omar bu disparaitre Sidi Ahmed disparaitre am na lu muy firi def naa ko ci dossier dama yaatal dama ko tudd.